salaamaaleykum yow mi nga xam ne yaa ngi suivre Actu-Mobile maa ngi lay ñaan bu dee abonné goo nga abonné gaaw ndax vidéo yi ñuy dugal yu bees yi nga mën ci jot tey nag dañuy ñëw suñ troisième numéro ci li nga xam ne moom WhatsApp encore di leen wan li nga xam ne moom moo nekk visibilité de média mooy lan mooy maanaam da ngay nekk ci groupe ñi lay envoyé ay message ay photo wala ay vidéo ñu ko fay dugal muy wàcc sa mémoire boo bañee loolu nag ni ngay def yomb na mooy da ngay ñëw nga dugg ci groupe bi boo duggee ci groupe bi nga bës teg bind turu groupe bi fu ñu bind turu groupe bi foo ngay bës boo bësee nga yéeg am na 3 trains yi ngay jot nga jël visibilité de média bi ñu bind foofu boo duggee après dina la indil 3 yi nga bind non dana indil défaut vie non léegi nag non bi ngay def boo bësee non bi nga bës li nga xam ne moom moo nekk ok bii ñi lay wan ndax boo bësee ok bii waaw mooy waral dootoo jot benn message boo xam ne vidéo la wala li nga xam ne moom mooy photo di wàcc sa téléphone bi lu ñëw rek ci groupe bi lay am maa ngi lay ñaan bu dee abonné goo dawal gaaw nga abonné ci li nga xam ne moom moo nekk Actu-Mobile ngay suivre suñu vidéo def seen commentaire partage lien yi